xam ngeen ne xalifa bu sëñ Abdourahman bu mu Cheikh bu Mohamed Kunta mu Cheikh bu Naama mu Sidi Bekay mu Sidi Abdourahman mu Alaaji Aboubacar mu Cheikh Ahmadul Bekay borom walaata dafa war a génn suba Njaasaan dem amal ngan gu rëy fële ca Malikunda ñan la fay fekk ji njabootu Cheikh Moustapha Thiandoum nga xam ne tey xalifa bi mooy Cheikh Moussa Thiandoum di nuyuwaale Serigne Moustapha Thiandoum waaye di nuyuwaale tamit Serigne Abdoulaye Thiandoum ak mboolem njabootu Thiandoum Serigne Mohamed Xayru Naas di xalifa Serigne Abdourahman bu war a ànd ak njaboot gi yépp fa tabaarakallahu Serigne Sidi Lamine Kunta mu Serigne Ahmadou mu Cheikh Abdourahman war a ànd ak baayam jooju gunge ko ci ngan gi nga xam ne fa tabaarakallahu xalifa Serigne Abdourahman bu di baayam war na ko amal fële ca Malikunda mbokk yi suba la incha allah xam naa xalifa bi mu ngi war a départ Njaasaan ay booru 11 heures incha allah dégg mali nag Malikunda fekk njaboot ku tedd googu taalibe yoo xam ne ku sañoon ñu doon say taalibe ci pas-pas ci xam-xam ci yitte ci jikko ci dayoo njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha Thiandoum am nañ ko ba feesal kon mbokki suba Malikunda dina yëngu suba Malikunda dina yëngu ndax xalifa sëñ Abdourahman bu war a dem Malikunda mbokki loolu lu rëy la kon fa tabaarakallahu ñoo ngi koy yëgal tund boobu yëpp di koy yëgal mbokk yëpp département Mbour yëpp bu kenn des suba mbokk yi allahu akbar sëñ Abdourahman bu kenn werentiwul wilaayam mooy Abdullah mooy Abdourahman kooku mooy sëñ Abdourahman bu yàlla nangul na ko ab njaamam waaye yonent bi nangul na ko ab yërmandem ci jaam yi ndax yërëm na woon ay doomi magam yërëmam ay magam yërëm ay rakkam yërëm ay taalibeem mbaaxam yegg na ci ñëpp moom sëñ Abdourahman bu mu ngi judd en 1900 dundoog baayam 1900 ba 1914 way juróom soog a dem mu nekk ak magam Cheikh Al Bekkay kooku dem mu wuuf njaboot gi laataa magam Cheikh Sidi Lamine di ñëw ci dëkk bamana bafo ko ni bina kene joro i bi yoro la i joro italo yoro la italo la yoro fuke bi kon fa tabarakallahu li ma bëgg a wax rek mooy suba du yomb yéen ak Alboucheyri TV suba ca Malikunda ci nganu Mouhamadul Xayru Naas di xalif sëñ Abdourahman bu war a fekk ay taalibeem Cheikh Moussa Thiandoum ak i rakam ak i njaboot gi yëpp suba incha allah rendez-vous à Malikunda wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Serigne Abdo mamare ma fay yow sama jo moo la jox dara Abdou Mamare